غير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد. Daara TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaare leen te ñëw leen jox seen naaj la tey mu doon juróom-benn rakkaa bu ne nga tari ci Faatiha benn yoon, izaa jaa nasrullah benn yoon, qul huwallaahu ahad fanweeri yoon ak juróom. naaj la tey doon juróom-benn rakkaa bu ne nga tari ci Faatiha benn yoon, izaa jaa nasrullah benn yoon, qul huwallaahu ahad fanweeri yoon ak juróom. sëriñ bi ne képp ko def des na ko déggalee bakkaaram te rax bu ne des na ko bindal aw yiw te des na far aw ñaaw teefam te des na ko bindal aw yiw incha allah. waaw suñu yóbbalu tey day jëm ci màndari muñ. dafa amoon yonent mu géntoon yàlla wax ko ne ko loo njëkk dajal na nga ko wan, loo dajeelaat na nga ko suul, loo dajeelaat aaj jum sox ci na nga ko def. nee na mu xëy daje ngandub daju suufu rëy rëy mu ne li ma nekk day da daju suufu rëy la te lii xaju sama gimin waaye ko yàlla moom wax ne naa ko def rek naa ko def. nee na bi mu koy wan yëf yi woyof toll ci moom nee mu dajalaat moyetu or mu ne li ma dajal de or la waaye yàlla wax na ma ñaareel naa ko suul. nee na ma suul ko waaye su ma ko suulee day génnaat man kon ndigal li ma amoon mooy naa ko suul kon naa ko suul. nee na mu dajale ak benn picc moo xam ne daa am lu ko doon dàq mu ñëw làqut ci ginnaaw ne ko dimbali balaa ma lekk. kooku ne ko lii rek laa yaakaaroon de mu dagg ci yaraw boppam jox xanaa dañ ko dagg foofu incha allah bu suwaa ñu àggale ko. waaw jërëjëf ma ne mbokk mi dafay rek ki nga xam ne dafa amee jàngoro ju toll ne naqam di metti buy metti il faut que mu jaxasoo ay nag am na soxna ay soxna sori mu ne boobaa nu muy def. waaw waaye xam nga loolu moom ci am na ñoo xam ne loolu seen métier la jamono yéen sax am na ñoo xam ne seen i jaam lañ yor bu seen i soxna demee seen i jaam lañ jël di ànd ak moom. waaye bi yéen sax waxee ne ñi fi ne moom jigéen ñi na leen jàppee kon ay nawle la loolu dakk waaye bu nekkee ne soxna mën naa jibi si moom moo gën mu mënta ñëw na di des moom allahu alam waaw.